Adfar Ramadan nangi weru khewal janggo Quran di sunyuetal nafil qiyam agni selal Ramadan nangi. Wayen dem devoir be sa ful won ah dem ba kay devoir bi non la sa fe man dal dama ñu ma fogon ne devoir ma koy tej mais dañu tek feuy rek lima jangone yepp ne mess man ni dama lire di fatel ko quelque leso rek di répondre mais yalla def na nak ñu genn ci kon alhamdullilah rek alhamdullilah ah man na mom sank ba tay oustaz lay seen te gis mo mom essa dina ñew sax 11h mom la da meuna tarde rek wa yo he wa yo bana wo wa nga te ke xeduna ne nga da nga wor ba pare nga def di lek ah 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 bu ko di tay mako nga na tayo yo lan la tay mako yen lan la dama ka tay suma ko tayu won dina tok fi di wax ak yi yo teew ko instant yi oze mo jot rek fi di lek ko xam nga ya ko tay mo ko tay su fekente di ay côté 2h le sax ñu meun wax teew ko mais 11h 11h ngay wacc sta tangal bi chaay yeen mu no len comprendre tayu mako yeen lan la en plus nga taxaw ci kanam ñu wor di lek ay man ñi la leen koy expliquer tayu mo ko ah tayok xam nga la sax naaj be da tang wax ju beur bi la mu quoi nañ bayyi ba oustaz ñew ñu laaj ko ba xam la li nga def yak na koor wala yakul koor bismillah nañ bayyi rek ba mu ñew ramadan na ngi weru xewal jango quran mom tamit da meuna tarde torop 11h ñu wagul ta dañu wara def leçon amen sa oustaza nek ni re waaw mom ne di ramadan ngi baytul atfal ramadan yow sa assalamu alaykum wa alaykum salam yow sa sawane def ni si yene am jamba alhamdullilah mashallah aw sas ta da nga de yeen da ngay fatali tay waru ñewon dugg 10h tay 11h lañu waron dugg wa 11h jot wax nga dekk wa da moy mo tax ma yexi 11h jëna ma yexi lool kay kon tarima danaka tarbi way o sa way o sa lo téwon nga ñew ay 10h40 50 yoy lool mo gënum mais yon bay xawaxal rek ak tay auto yi démé nonu dégg nga lool la rek o sa sang dama juumon ma ci tangal légui damay laacé ba xam lool da yaqko koor wala yaqko ko ba xam mëna continuer dal sama woy koor wala yakuna ba pare da nga djum ma ci tangal wa legui da ngay lacc ndax sa koor yakna wala yakul sa koor lan mo koy yak kep ko xamene da nga djum lek dara ba nga djum nan dara kok sa koor yakul am nga koor ndax yentibi sallallahu alayhi wasallam am lu ci waxon koko jangon maryam am lo ci jangon nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa inma at'amahu allah wa saqahu lol hadith abu hurayra bo xamene hadith bi werr la ñu ci sahih bukhari ñu ni kep ki xamene da nga fatte lek wala nga fatte nan wala nga fatte dugal dara sa bir gemiñ fek tayoko la wax de xuma nak ku dem di galaxndiku di jallale waye bu fekke tayoko la wax yeen nak bu def lol fekke tayoko koku neena sa kor baxna parce que suñu borom subhanahu wa ta'ala mo lo lele moy li ngay lek suñu borom mo lo ko nandale mo lo ko jox mo lo ko baxé saraxle ko rek waye lol munta yak kor de ngeen acca nañu ci bir ñu agali das bi inshallah Ramadan ngi baytul atfar Ramadan ngi baytul atfar Ramadan ngi baytul